kan mooy Serigne Mandoumbe Mbacke. Serigne Ahmadou Ndoumbe Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1859 ci dëkk buñ naan Nja féete ca Mbacke Bawal mu nekk doomi Serigne Sayid Mbacke moom Sayar Soxna Bousso moom maam Maharam mi ngi yaroo ci keppaaru waajuram ànd nag moom ci wooteeb Maba Jaxu Ba ca Saalum nekk ca Poroxaan ginnaaw bi waajuram nelawee la dem Mbàkke Kajoor fekki Serigne Touba àggalee fa am njàngam taxoog moom ba ni muy demee Mbàkke Bawal da koo joxoon léppam mësta des ginnaaw ci dara mu soobu yoonu aljana jébbal Serigne bi ak nosam def gumba jox ko tumam fu mu toll ni sàkkuy ngërëm laajal Serigne Daam fekkee na keroog ba tey mës la tàyyi mës la yàgg cib jataay mës la tekki laxasaay mës la wax ne sonn na mës la xëy dellu ginnaaw te luñ ko sant mu ne waaw te du ko wan kanam gu ñaaw bi sëriñ bi demee ci tukkib géej gi dafa yeesalaat laxasaayam soññuwaat murid yi yépp ci liggéey bi ni ko sëriñ Basiru waxee ca téeréem ba Minanul Baaxil Xadim ak ni ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indee ci nubsatu taarixi wa nafsatul xaamiya ahmadu ahmalihi ginnaaw ba la sanci dëkk buñ naan Kër Magéey Ndaw atum 1896 juróom-ñaari at yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci géej ga moom la am fa Kër Magéey di géej lu mu fa mas a bay jébbal na ko sëriñam ba ci xolliti gerte yi daan na ko yóbbu ba sëriñ bi ñibbisee ba mu am at ci la sanci Xabaan diggante 1914 ak 1925 nag sanc na fi dëkk yu bari ngir jàngale ak yare moom nag diirub li sëriñ bi nekk ci géej gi yëpp ci borom daaru la toppoon ba tey bi fi sëriñ bi bàyyikoo bokk na ci ñi njëkk a topp sëriñ Mouhamadou Moustapha mu nekkoon borom jikko yu rafet lool doonoon itam ku rëy kóllëre tabe lool itam ñeme joxe ëddiya ci atum 1933 la wuy ji boroomam yal na ko yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Khadim